suqee mën a bàkku na dem toogee ca kër ga bàyyi suqee bàkku suqee ban dalay bàkku ba léegi kenn jeexagul du sa nga gis ko bees koo xamul woon moo tax yoonu murid yëmut ak dara yoon yëpp a baax waaye yoonu murid dafa yëmut ak dara moo taxit bu fekkee da ngaa bëgg a sóobu ci yoonu yàlla ak yoon woo ko mën di jaare ca ngooyu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa nee na fa nga jaar toroxtaange ak alkande moo la cay fekk ne na it dalla ladi ilayka yatlubul wusul walam yulaasim sunnatal maahir rasul nee na sànku na ñu ne ko mbàkke ko sànku mu ni réer na ñu ne ko mbàkke ku réer mu ni mooy kii sàkkoo yegg ci yàlla te toqawut ak sunna si yonent bi alayhi wasallam yi saa nga dégg ku naan roy sunna sëñ Moustapha Saliou am na ci kaset bopp wax ju am solo la ciy wax ju benn borom xam-xam waxoon xalaba xandaxa banaa wasalaxa raqan xamma xaata baytan bax-baxa defe naa bay du noonu la koy wax mu ni juróom-ñett yi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënoon a siiwee ci daa ko def di ratt ay gàtt di sol yëre yu ñaw di sol ay dàll yoo xamante dañ koo daax di gas ay kàmb di nax ay gone di fees ay gàtt léegi lii ana ñuy dund sunna ana fu ñu nekk ñoom léegi nañ ñëw sóobu ci lii léegi yow nga ne damay topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay roy ci lépp ci lu feeñ ak ci lu nëbb waaw léegi bu ne la woon ni dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàtte na ko sug dund gàtte est-ce que di nga ko boole ci topp sunna doo ko ci boole mukk bu noonu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan daje ak ñàkk suñu borom di ko tegu ñàkk ci moo yilif lépp maa nga si ñëpp ci loxoom bi Sëñ Tuubaa xasaa'inu rabbi futtihat lii wa sansa dafa ges yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi ne ko bindal mu soog wax xasaa'inu rabbi futtihat lii wa sansa léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom daa ko tegu ñàkk ba mu xëy suba cin du tàkk këram ana ñuy dund sunna fa nekkoon nan soobu ñàkk googu bu ne suñu borom tabaaraka wa taala tegee loolu nan d'accord nangu ngërëmal yàlla tabaaraka wa taala nangu dogalub yàlla ci lii mu leen teg ca bañ cee jàmbat ca biir seet ñu taxaw ci internet di jàmbat dépasse bu manqué te ñoom nee dañuy topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy engagé suñu kilifa diine dina wax kàddooy ñaaw mooy nekk ci internet di yàq dërëb kilifa boo xamante ne sëñ bi tëlu la yow ay taalibeem sax tëlu la nga wax ci kilifa goog la sëñ Moussa Ka wax na ñi wax fii ñëpp doo seen morom yow Sëñ Tuubaa ndax boo gëstu woon rek ñu dee waaw amu ci morom mbooleem ñii gam-gam ñii tudd di ñii tudd Sëñ Tuubaa chaque jour dama naan nañ leen nangul seen baax ay wëllu yu lan ay jaamikati yàlla lan ñu ragal yàlla lan te doon topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg la waaye nag làng goo gis mbër am na ci te mbër yoo gis mbër kaamil am na ci Sëñ Tuubaa mbër kaamil ndeysaan mooy wax ni sëñ Moussa Ka wax ne mbër yëpp suq lañu bambay kaamil waaw dal dina fa Sëñ Tuubaa jaar bay kaamil ba mat sëkk du loolu ab jaam day tëddee nelaw ba xëy suba ñu ne ko kaay jël lii ca jaru fa lam ca teg mooy man shakka fii saalika fal yu jarri bi wa may jarri baa bi taxaru bi képp koo xamante ne am nga sikk sàkk ci lii may wax sëñ Moussa Ka ci waxin ji dama ciy dégg ni képp koo xamante da nga yaakaar ni man sëñ Moussa Ka nii ma waxee waxi daanukat laay wax kaay sóobu ci yoon wi Sëñ Tuubaa jaaroon démb ne saa boo ci jaaree natt daj ay coonaaki méttit yaakaar ma da nga dellu si de yaakaar ma da nga dellu si fii ndax baraana ñu dem dellu si wul du seenu yaa fuuse leen fa téye baraana ñu dem dellu si du seenu mbaax leen andiwaat waaye lépp nag ci nammeeluk suñu borom ak xejjal gi muy xejjal ab jaamam yooyu yëpp nag ba léegi ñu ngi ci biir mawdoo bi bokk na ci it moom Sëñ Tuubaa dafa wattandikuloo ñi nga xamante ne dañoo nekk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jamono ñu bëgg a génn ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbugal mu tar mu suñu borom tabaaraka wa taala préparé ñi nga xamante ne danoo toppoon sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam xëy ni ko fu ñukk bàyyi ko fa nee na man lam yëkkun bi rasulillahi muqtadiya fii diini foo maxrurun yàlla ni xamaa nee na képp koo xamante ne royoo ci sunna si yonente bi alayhi salaam si diini ji ngay pratiquer royu ko ci sunna si yonente bi alayhi salaam nee na ci ay wor nga nekk ci aku ngëmmintu gu tar Sëñ Tuubaa nee na ci nga nekk yëmul ci waaye waylun wa fitnatun mahal hirmaani li taariki sunani fii samaani tuskare ñel na fitna ñel na